bunyi fi bàyyi wut rasul Tuuba kenn muy sang ak suul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si du xëy si wul gontu si waaji mbaa soxna si du sonnu du taayi si di jël si gaañi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi li fi bàyyi wul rasul du bay kenn sang ak sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi déglu hadis wala jataayul islaam ngeen koy dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla nu ko sunu borom subhanahu wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc yàlla nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi déggu ko xol yi taataan ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yeggul bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetu fay gannaaw bam ca compee defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag wa ma dalika ala allahi bi azizin
fa tabarakallahu Moustapha Touré ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Sankung Daabo ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. di jéggalu démb li ngeen ñu déggul ci hadis du jour bi niñ leen ko waxee woon barki démb noonu la amee. dañu nekkoon ci tukki gàmm gu ñoon waxtaane ji fële ca dëkk bu ñuy wax Ndula ca yoonu Tuubaa ba loolu moo sabab démb déggu leen nu fa tabarakallahu tey ñi ngi dellusiwaat di àggali ak di wéyal liggéey bi nu sumb ci spécial yowmal qiyaam tolloon ci sukuraat ak malakal mawti. Omar ibn Abdul Aziz bis dafa bind lettre jëme ko ci ay nit di leen dénk moom Omar ibn Abdul Aziz dafa bind lettre jëme ko ci ay nit di leen dénk. bokk na ci lam leen dénk wax ca biir lettre ba ne leen gannaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla mu màgg mi. maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla mu màgg mi te ngeen koy fuglu di bàyyi xel yàlla fu ngeen manti nekk. fu ngeen manti nekk foo wéet wala fu wéttaliku na ngeen di bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala. na ngeen fuglu yàlla na ngeen ko fuglu mooy na ngeen mel ni yàlla mi ngi ci seen kanam ngeen koy bàyyi xel fu ngeen man ci nekk. mu ne na ngeen jël ragal yàlla ak sàmm ngeen def ko muy yóbbal bu ngeen di yóbbaloo ëllëg yowmal xiyaamati. na ngeen jël ragal yàlla ak sàmm ci dawandiku ak moytandiku li yàlla tere na ngeen ko jël def ko mu nekk yóbbal bu ngeen di yóbbaloo ëllëg yowmal xiyaamati. Omar bin Abdul Aziz ne leen na ngeen xam ni yéen a ngi ci kër goo xam ne ci lu jege dafa ëlbatiku ci ay ñoñam. àdduna bis bu nekk ak ñi muy génne ak ñi muy dugal. àdduna dafa mel ni match football la. jamono yu nekk ak ñi muy génnee ak jamono yi nekk ak ñi muy dugal. mooy ñi ci maternité bi ak ñi ci margo bi. ndokkale ak muñal àdduna. nit day juddu ñu ne way jur ya ndokkale nit faatu ñu ne mbokk yee massa muñal. àdduna mu ne noonu lay ëlbatikoo. Omar bin Abdul Aziz ne leen sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi leen di xaar ca ngéddi yowmal qiyaamati ya ca dëngëre yowmal qiyaamati ba mi ngi leen fay xaar. ca dëngëre yowmal qiyaamati ba mi ngi leen fay xaar. mu ne dana leen laaj du bàyyi lu tuuti du bàyyi lu sew ba lu tolloog fatiir ak naqiir dana leen ko laaj. tàndarma mbuus gi ko ëmb lu weex li ëmb tàndarma ak li nekk ci digg bi loolu mel ne buum gu sew lu tuutee noonu ngeen koy xeeb ëllëg bu ngeen taxawee ci kanamu yàlla dana leen ko laaj. kon mu ne kon yéen jaamu yàlla yi na ngeen ragal yàlla. yéen jaamu yàlla yi na ngeen ragal yàlla te ngeen di fàttaliku dee te xam ne dee moom du jaas. dee faaw mu dikk. dee faaw mu dikk. dégg leen waxu yàlla jëm wax ne kullu nafsin daa'iqatul mawti. kullu nafsin bépp bakkan buy noyyi daa'iqatul mawti aji mos ji la dee. ku manti doon bakkan bu manti doon dana mos dee. mu ne leen na ngeen fàttaliku tamit waxu suñ borom jëm wax ne kullu man alayha faanin. képp ku dukkat ci kaw suuf da nga dugg ci biir suuf.
képp ku dukkat ci kaw suuf da nga dugg ci biir suuf lépp lu nekk ci kaw suuf suñ borom ne day jeex képp ku nekk ci kaw suuf suñ borom ne da nga fi jóge mooy na ngeen fàttaliku tamit waxu suñ borom ji wax ni fa kayfa ida tawafathumul malaikatu yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum naka la ñuy mel ñoom gaa ñooñu bu fekkee malaayika ya dikkal nañ leen di dóor seen kanam ya ak seen gannaaw ya na ngeen fàttali ko waxu suñ borom jooju mu ne jot naa xibaar ne suñ borom subhanahu wa taala moo gën a xam ndax xibaar bi ma jot wér naam déet ne malaaka yooyu suñ borom di wax ne dañuy dóor seen kanam yi ak seen gannaaw ya ñu jubali ñooñu ëllëg yawmal qiyaam malaaka yi di leen duma mu ne jot naa xibaar ñu ne ay yaru safara lañ leen di duma mu ne tamit na ngeen fàttaliku waxu suñ borom jam wax ne qul yatawafaakum malakul mawti alladi wukilla bikum qul yatawafaakum malakul mawti alladi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun yow yonent bi na nga wax gaañi ne leen ki leen fii jëlee ma yabal ko mu jël ngir mu jël leen kooku mooy malakal mawti malakal mawti la yàlla dénk mission muy jël ruu yi malakal mawti balaa bàyyi mission du di jeex ñëpp jeex balaa mission malakul mawti di jeex ñëpp jeex suñu borom subhanahu wa taala ne malakul mawti dama ko yabal rek muy ndaw ngir jël leen waaye bu leen jëlee thumma ila rabbikum turjaun yéen ñëpp ci yàlla ngeen di dellu Omar bun Abdul Aziz ne jot naa xibaar yàlla moo gën a xam ci wéram ak wéram ne malakul mawti bopp bi ma nga ca asamaan ñaari tànk yi mi ngi ci suufu juróom-ñaar jot naa xibaar ne malakal mawti àdduna bi dafa mel ni mel ci moom daa mel ni yow mi teg sa palaat tiim di lekk wala nga teg sa bool tiim ko di lekk ni nga xamee li nekk ci palaat bi wala ni nga xamee li nekk ci bool bi nga xam ne nii boo soxlaa lenn ci bool bi da ngay yóotu jël ko boo soxlaa lujum ci bool bi da ngay yóotu jël ko noonu nga xamee ne noonu la bool bi mel ci yow ba jafewul loo soxla nga jëli ko malakul mawti tamit hakada noonu la àdduna bi mel ci moom noonu la ko suñ borom subhanahu wa taala tàggatalee àdduna bi mu ne jot naa xibaar ba tey yàlla moo gën a xam ci wéram ak wéram ne malakul mawti bis bu nekk dana xool kanamu doomu aadama bi 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn bis bu nekk malakul mawti dana dikkal Maxtaar Saar xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dem ci Aatu Saar xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dem ci Xaaj dem bëggee xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dem ci Maam Corox Faal xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dem ci Xaaj Malik Faal xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dem ci Xaaj Malik Juuf xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn bis bu nekk malakul mawti dana dikkal jaam bi xool ko 300 yoon ak juróom-benn fukk ak juróom-benn mu ne bis bu nekk dana yurndu kër gu nekk xool ko lu mat juróom-benn téeméeri yoon dana yurndu kër gu ne moom malakal mawti xool ko juróom-benn téeméeri yoon nga xam ne xool gi muy xool jaam bi noonu yëpp ak xool gi muy xool kër yi yooyu yëpp ngir bañ na kenn ku ko suñ borom sant ne ko bi sàngam lay faatu mu yéex ba jëlut ruu gi yóbbul ko suñ borom subhanahu wa taala loolu moo tax suñ borom jox ko kàttan ak doole jooju nga xam ni bis bu nekk mën naa xool ku ne 360 fois kër gu nekk mu xool ko 600 fois bis bu nekk moom malakal mawti mu ne malakal mawti
ci digg àdduna bi la taxaw bis bu nekk dana ëlbati àdduna bi xool ñi nekk ci géej gi mu xool leen xool ñi nekk ci géej gi jéeri ji ñi nekk ci montagne yi yooyu yëpp day woyof ci moom yomb ci moom muy ëlbati yooyu mel ne yow mu téye nen ci sa loxo comme ni nga xamee ne noonu nga téye nen ci sa loxo mu woyof lool ci yow nga koy ëlbati di ko kóol di teewaat nu la neex nga yoree ko te du la diisal mu ne suñ borom noonu la tàggatalee malakal mawti àdduna bi mu koy ëlbatee noonu ni mu ko soobee xam nga ne nen biñ ne woyof na ci sa loxo soo ko joxoon ŋar boo ko tegoon ci kaw ŋar ba dee boo tegoon nen jël ŋar jël sànqalañ jël nen teg ko ca kawam mu faatu waaye yow ku la teg nen doo ko yëg sax mën ngay nelaw ñu teg la ko nga nelaw ba bidanti te doo ko yëg noonu nga xamee ne noonu la mel ci yow ba yenn yi woyof ci yow diis lool ci yeneen mbindeef yi suñ borom tamit noonu la tàggatalee malakal mawti àdduna bi mu ne jot naa xibaar ne malakal mawti am na ñu koy dimbale am na ñu koy dimbale te ñi koy dimbale malaaka mu nekk ci yooyu buñ ko digaloon ngir mu won na asamaan si benn tib la koy def allahu akbar asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar li ñuy rëy ci yow nga xam ne da ngay xool ba fa sa bët yam buñ ñelawoon tey jugee kool fii jëm asamaan da nga def 24 heures te doo fa yegg ngir soriwaay bi te loolu diggante asamaan sii la ak suuf nga war ko weesu dem asamaanu juróom-ñaar diggante bi ni mu soree suuf si ñu nekk ba suufu juróom-ñaar ni mu guddee suñ borom subhaanahu wa taala malaaka yim booleeg malaakal mawtu ñu leen di jàppale ñu koy jàppale malaaka yim booleeg malakal mawti ñu koy jàppale kenn ci malaaka yooyu bu ko suñ borom digaloon mu wan na asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar du ko doy galax ndi ko benn tib la koy def benn tib la koy def waaw mu ne jot naa xibaar ne malakal mawti ni mu ragloo moo gën a raglu yow mi gis gaynde boo gisee malakal mawti ni ngay tiitee moo gën a foor ni ngay tiitee boo gisee gaynde wala nga gis bukki wala nga gis segg wala rab wuy fàddaate boo ko gisee ni ngay tiitee malakal mawti boo ne ko jàkk nu ko raw ngay tiitee mu ne malakal mawti jot naa xibaar ñu ne moog malaaka mi nga xam ne ñoo yenu arash malaaka mi yenu aras bu jegee malakal mawti day seey mel na yow mi jël kawar def ko ci sawara malaaka mi yenu aras ak ni muy rëy ak li muy bari doole su jegee malakal mawti day seey comme ni nga xamee ne boo jëlee kawar def ko ci safara noonu lay feeñee noonu lay seeyee ni nga xamee ne noonu la sawara di xoyomee kawar ba boo jëlee sa kawar gi teg ko ci sawara mu xoyom ko léegi mu jeex tàkk malaaka mi yenu aras bu jegee malakal mawti noonu lay seeyee ndax malakal mawti ni mu ragloo ak ni mu doyewaar mu ne jot naa xibaar ne malakal mawti buy jël ruuxu doomu aadama bi ruu gi daf koy rocc ci suufu cëram yi lay décoller ruu gi di jël ruu gi ci suufu wewu doomu aadama yi di jël ruu gi di ko tàqaleeg sidit yi di jël ruu gi di ko tàqaleeg kawar yi diggante cër ak morom wa muy décoller ruu gi moom malakal mawti di ko fa jëlee mu tar ba métti ba mel ne yow muñ tiim cor la junni jaasi cor la 1000 jaasi
ci tar ak ci metit goo xam ni moom la décollé googu malakal mawti di décollé ruu gi ni muy méttee. imagineel rek ki nga xam ne dafa am ay gaañu mu dem hôpital ñu defal ko alcool jël ay bande ko yaram wi ba band ya taq ca yaram wa am ñaari fan ca yaram wa mu delluwaat hôpital ñu war a dindi band ya léeg-léeg ñu boole ca ñaw yu ñu war a dindi. xoolal noonu loola ñuy dindi ni muy méttee te ñaari fan rek wala ñett fan la band ya wala caas ya def ci sa yaram. imagineel ruu gi nga xam ne ay ati at mi ngi ànd ak sa yaram taq ci yaram wi yépp lu yëngatu ci yaram wi loolu moo ko yëngal. ruu googu yàgg ak yow taq ci yaram wi di yëngal lu yëngatu ci yaram wi ñu ne tey dañ koo war a tàqaleeg yaram wi faaw mu métti. ñu ne tey dañ koo war a tàqaleeg yaram wi faaw mu métti. loolu moo sabab doomu aadama bi bu nuy jël ruuxam muy métti ndax ci diggante wey dañ ci dindi ruu gi ba nga xam ne nit ki li doon màggal wey yi dañ na. li doon màggal wey yi dañ na wey yi dootul màggati. doomu aadama bi bu nu nekkee di xëcc ruuxam dañ koy dindi ci diggante sidit yi li doon tax muy noyyi lu doon tax muy dundu loolu mooy ruu gi dañ koy décoller tàqale ko mook sidit yi. kawar gi li doon tax muy màgg kawar gi lu doon tax muy nàyyi ruux la. doomu aadama bi buy faatu dañuy décoller ruu gi ci diggante kawar yi. cër yi doon yëngatu tànk bi doon banku ruwa tax tànk di banku bu nit ki faatoo tànkam booba doon banku du bankooti. tànkam bi nga xam ne daf ko daan tàllal ak a bank léegi jeex na mu bankoo buñ gaawul tàllal ko dootul tàlleeti. allahu akbar. bu faatoo ñu fekk ko mu banku bu faatoo ñu fekk ko mu bank tànk yi bu ñu yéexee yëg faatoom ba mu yàgg tànk ba kenn mënatu koo tàllal noonu lañ koy suulee ndax la taxoon tànk ba di tàllalu dañ ne mooy ruux gi. mu ne nag noonu nga xamee ne noonu la nit ki di tàqale la malakal mawti di tàqale ruuxu doomu aadama bi ak yaramam mu ne loolu moo tax métit gi di tar ba mel ne ñu tiim nit ki cor ko junniy jaasi. allahu akbar. ba mel ne ñu tiim nit ki cor ko junniy jaasi. mu ne jot naa xibaar ñu ne kenn kuy faatu bu ñu jëloon kawaram wàccee ko ci asamaan mu seeyal ko buñ ko wàccee woon ci suuf mu mabal ko buñ ko wàccee woon ci suuf mu màbbal ko. kii faatu métit gu tar gi muy dund bu ñu jëloon kawaram métit googu ñu tollal ñu jël ko ni mu méttee noonu ñu jël kawar gi teg ko ci asamaan si day ruy buñ ko tegoon ci suuf tremblement de terre mooy am suuf sëpp day màbb ndax métit gu tar mu ne jot nañ ci xibaar dikk na ci xibaar ñu ne doomu aadama bi bu demee ba bëgg a faatu ñeent malaayika ñooy wàcc di xëcc ruu gi. am na malaaka moo xam ne mooy xëcc ruu gi ba mu yegg ci ndëggu tànk càmmooñam ndëggu tànk càmmooñam ak malaaka moo xam ni mooy xëcc ruu gi ba mu yegg ci ndëgg tànk ndeyjooram
ndëgg tànk ndeyjooram mu ne nag noonu la bakkan ba di rocceekoo daanu rot ci suuf ba mel ni toq ndox boo xam ni moo bàyyeekoo ci ndaali wadd wala mu bàyyeekoo ci mbuus toq noonu toq ndox bi bàyyeekoo ci ndaali wala ci mbuus gi nu teg daanu noonu la ruuxu doomu aadama bi di bàyyeekoo ci yaramam daanu malaaka yi dañuy xëcc ruu gi muy bàyyeekoo ci baaraam yi di bàyyeekoo ci pol yi mooy baaraam yi li séparé rëdd yooyu séparé baaraam yi nekk ci baaraam yi ndax baaraam yi di lemu ci diggante yooyu yépp malaaka yi dañ fay jëlee ruu doomu aadama bi waaw mujaahid lu mel noonu lay wax ci malaaka yi ci malakal mawti malaaka yi koy jàppale mujaahid boo demee ci abu naim ca xilyatul awliya ca ñetteelu xaaj ba xëtum 287 mu ne mujaahid mi ngi fay wax ni suuf si dañ koo tàggatal malakal mawti ba mel ni yow muñ tegal satala ci sa kanam nga xam ne danga koy jëfandikoo nu mu la soobee mu ne malakal mawti dañ ko utal ñoo xam ne ñoo koy dimbale ci jël ruu doomu aadama bi buñ demee nag jël ko ba ruu gi bëgg a geex ñu bàyyi malakal mawti mooy ñëw mottali maanaam malakal mawti mission jekkali waaye am na yeneen malaaka yu koy jàppale ci xëcc ruuxu doomu aadama bi di ko dindee ci yaram wi waaw étape par étape yenn téere yi dañ ne bu ñuy xëcc ruu gi dañuy xëcc ba ci digg bi malaaka yooyu génn ba ci dënn bi dañuy xëcc ruu doomu aadama bi ba ci dënn bi malaaka yooyu génn ba ci tànk yi fu tolloog oomi nga xam ne ñu ne ruu mi ngi njëkk a dañee ci wewu tànk yi ci wewu tànk fa la ruu doomu aadama di njëkk a dañee moo tax nga gis ku ñuy seet ndax faatu naam faatuwul wala mi ngi bëgg a faatu tànk yi la ñuy njëkk a làmb soo làmbee tànk yi mu nagam sedd soppeeku jàppal ne ruu gi mi ngi dañ ndax ruu mi ngi bàyyeekoo ci wewu baaraamu tànk yi fa lay bàyyeekoo malaaka yu njëkk yi ñu ne dañuy xëcc ba ci oom yi ñu bàyyi muy groupe bu njëkk bi beneen groupe bi ñëw xëcc ba ci ndigg li ñu bàyyi muy groupe bu ñaareel bi beneen groupe bi ñëw xëcc ba ci dënn bi ñu bàyyi muy groupe bu ñetteel bi geneen groupe bi ñëw xëcc ci dënn bi ba ci boli gi ñu bàyyi foofu la malakal mawti di ñëwee nag war a mottali mission wala xëcc ruu doomu aadama bi wujj suñ borom subhanahu wa taala waaw Abdullah ibnu Abbas boo demee ci téere ibnu Asakir ba mi ngi fay wax ne malakal mawti suñ borom daf ko jox ngànnaay loo xam ne dañ koo posone arme boo xam ne dafa am tooke gudd na guddaay boo xam ne benn cat li ma nga ca penku benn cat la ma nga saw cat lii ma nga penku cat lee ma nga saw mu ne ngànnaay loolu lay dogee ruuxu lay jëlee ruuxu ñi muy jël malakal mawti arme la boo xam ne nii bu nu tooke la wala arme la boo xam ne nii bu efficace la bu suñ borom defar ci xereñam ak ci dooleem la mu jokkal malakal mawti nga xam ne guddaay bi daj na penku ak saw fa mu toog lay toog ku war a faatu rek mu toll fa mu toll lonk sa ruu yóbbul ko sunu borom subhanahu wa taala loolu la Abdullah ibnu Abbas wax ibnu Asakir génne ko
Muaaz bun Jabal radiyallahu anhu ne malakal mawti am na arme boo xam ni dajal na penku ak sawu am na arme boo xam ne am na ngànnaay loo xam ni daj na penku ak sawu doomu aadama bi bu fekkee ne àppam dafa jeex day jël arme boobu dóor ko ci bopp doomu aadama bi daldi wax moom malakal mawti ne ko léegi toogal maa ngi yebal mbooloo mi nga xam ne ñooy ñëw ngir faat la allahu akbar Muaaz bun Jabal ne nit ki bu demee ba toll ci war a faatu malakal mawti ngànnaayam lu gudd loolu lay jël rek fëggu ko ci bopp bi tépp doomu aadama bi yëngatu dikkal ko yëngatu bu ko dooree ci bopp bi benn mu ne sama nangamay métti damay miir sama lii mën na gaaw mën na yéex waaye sukuraat ñëw na gane si la bu la dooree ngànnaay loolu mu ne la nag négal xaar maa ngi yeble ñu ñëw war laa faat su ko defee ñam-ñabal ñëw daal di ñëw jël ruuga ba toll fam toll mu ñëw mottalil ko boppam moom malakal mawti loolu boo demee ci Abu Naim mi ngi koy génnee ak Abu Shaykh muy waxu Muaaz bun Jabal jooju ki nga xam ni mooy Moustapha Mourad ne docteur Moustapha Mourad ne bul yéemu ci kàttan gi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala jox na ko malakal mawti yàlla jox na malakal mawti kàttan googu waaye jox na yeneeni malaayika tamit yeneeni kàttan ndax yeneen bi wax na ci xadis bu Tabaraani génnee jëlee ko ci Abdullahi bun Abbas imaamu Suyuti ne xadis bu rafet wéeruwaay la ne suñ borom subhanahu wa taala am na malaaka moo xam ne su ko digaloon mu wann suufu juróom-ñaar ak asamaanu juróom-ñaar daf koy wann ci wenn yoon waaw mu ne malaaka moomu sàbbaalam mooy subhaanaka haysu kunt subhaanaka haysu kunt yenent bi ne malaaka moomu nga xam ne bu ko suñ borom digaloon mu war na asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar comme ni ko Umar ibn Abdul Aziz waxee ci ginnaaw ca lettre ba hadis la yenent bi wax ko malaaka moomu noonu le am doole jooju nga xam ne bu ko yàlla digaloon mu war na suufu juróom-ñaar ak asamaanu juróom-ñaar wenn yoon la koy def malaaka mi li muy wax mooy suñ borom tudd naa sa sell foo mënti nekk subhaanaka haythu kunt foo mënti nekk rek maa ngi lay sellal di tudd sak sell yow suñ borom subhanahu wa taala waaw kon doole ji yàlla jox malakul mawti bu mu la yéem am na yeneeni malaayika yu yàlla jox doole ju ni mel am na yeneeni malaayika yu suñ borom subhanahu wa taala jox doole ju ni mel Abdoulaye Abi Hurayra radiyallahu anhu mi ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla jox na ma ndigal ngir ma waxtaan ak genn séq goo xam ne tànkam yi séq ganaar séq goo xam ne tànkam yi ma nga ca suufu juróom-ñaar bopp ba ma ngay laal arash malaaka mi lan lay séq googu lan lay wax subhanaka ma aadamak suñ borom tudd naa sa sell amul lu la gën a màgg suñ borom daal di ko delloo kàddu ne ko loolu de ki nga xam ne mooy waat ci man te waxul dëgg xamul doole jooju ma am kàttan gi ma am màggaay gi ma màgg sama màgg nga kii waat te la muy waat nekkul dëgg xamul ne man buur bu am kàttan laa loolu lay tontu malaaka moomu su ko waxee wala ganaar googu su ko waxee loolu xoolal rek ganaar gu yàlla bind ganaar goo xam ne ñaari tànkee ma nga ca suuf
bopp ba ma ngay laal arash moo lay wan doole ji nga xam ni moom la suñ borom am te def ko ci yenn mbindeefi kon mu ne buñ la waxee malakal mawti doole ji mu am na la yéem waaye na la gën a yéem ne suñ borom bind na yeneeni mbindeef yoo xam ni def na ci ñoom kàttan gu doy waar gu yéemi kon malakal mawti kàttan gii nekk ci moom subhaanahu wa taala def ko ci moom yéeme na waaye yàlla moo ni toll yàlla moo ni rëy mbokk yi malakal mawti mi ngi noonu jox nañ la wax nañ la lenn ci ni nga xamee ne noonu lay jëlee ruu insha allahu taala danañ ci dikkaat ci waxtaan yi ni ñëw ci malakal mawti ak sukuraat ak la ca aju yàlla jéggal nu laataa nuy faatu yërëm nu gannaaw bu nu faatoo musal nu ci mbugalum bàmmeel tiisu yowmal qiyaam wërsëgal nu moom suñ borom subhaanahu wa taala bu ñuy jot sunu téere ñu jotee ko sunu loxo ndeyjoor bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax bu ñuy peese jëf yi suñ jëf yu baax ëpp yu safaanu mu wërsëgal nu ñu dëkkandoog sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci àjjana illiyiina yàlla mën na ko yàlla na ko def rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annaar wa naudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajjaali wa min adaabi nnaari wa suu'u lmasiir yàlla na yàlla yërëm nu yërëm sunuy ñaari wayjur jéggal nu jéggal sunuy ñaari wayjur jéggal mboolem ummatu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ñu àndaloon ci jataayul islam bu subaa jàmm insha allahu taala ñu dikk ak yéen ci hadith du jour assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu suy dem du ñu fi bàyyi moo yóbbu yaay yeg bàyyi yóbbu na sa dëkkandoo yóbbaale sa àndandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo li fi bàyyi war rasul du bay kenn mu sanga sol waajal ma ngi ñëwati moom malakal mawti li fi toppuna kaviyon daaneel na aviyon walbatina oto suuxal na bato yow ku lay dig wettal si paax jàppal ni dalay nax doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax doo fa fekk lu dul sax